عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. man yuridillahu bihi xayran ñi jàng usul xam ne nakira fi siyaaqi shart tufiidu al umum ku yàlla namm ci moom yiwi àddina ak alaaxira texe àddina ak alaaxira faw nag yàlla dégguloo ko diine ji faw nag mu def yitteem ngir xam li yàlla farataal ci moom ak li ko boroomam digal ak li mu ko tere. moo tax nag nu tànn ay yëf yoo xam ne ci weeru koor la aju. ki woor mën na koo bàyyi xel ndax weer wii weer wu màgg la weer la woo xam ne lépp loo ci def ci lu baax ci yiw borom tabaraka wa taala dana ko ful. jullit bi war naa xam fexe ba xam li ko boromam digal li dagan ci moom ak li xaraam ci moom li ñu sib ci moom ak li ñu sopp ci moom war naa fexe ba góorgóorlu def ci yitteem. loolu tax nag lépp loo xam ne danañ ko wax li dagan ci aji woor ak li xaraam ci moom duñ mën a wax lépp sax ci benn xutba ndax ay xutba la ndax dafa bari waaye nu tànn ci lenn ñu ngi koy jële ci téere bu tudd al fiqhul waadih muy téere bu am solo boo xam ne képp kuy jàng fiq na nga ko yittewoo ndax dafa indi masail yi indi seeni dalil. masala bokk na ci li ci gën a am solo boo xamee masala bi kat xam lan mooy dalilam moo tax téere yi nga xam ne ñooy jàngale fiq di andi seeni dalil képp kuy jàng xam-xam képp kuy jàng fiq na nga ko yittewoo lu mel ne umdatul ahkam lu mel ne bulughul maram lu mel ne fiqul waadih gi ma tudd léegi lu mel ni bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid bi ibnu rushd al maliki na nga ko yittewoo. téere bi mi ngi wax ne dagan na ci ki nga xam ne mooy aji woor ki woor dagan na ci moom bu fekkee ne dafa tàng jër walla mu mar aayut ci moom mu jël lu mel ne ndox sotti ko ci kawam waaye nag ne fexe ba dara bañ a jàll mën ngaa jënd galaas def ci ndox sotti ko ci sa kaw wala sol yére boo xam ne danga koy tooyal sol ko ngir tàngooru koor sax na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko Abdullahi ibnu Omar def na ko. kon nag loolu dagan na ci ki nga xam ne mooy ki woor dagan na ci ki nga xam ne woor na mu xëy am janaaba maanaam koo xam ne dafa jaxasoo ci guddi gi mu xëy sanguwut mu bàyyi ba suba jot mu door a sangu amee janaaba jotewut ak dara ak koor yàqut koor kon nit ki mën naa amee janaaba ci guddi gi xëy door a sangu mën naa bàyyi sax ba naaj bi jóg mu door a sangu loolu jotewut ak dara ak koor gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci xadis ne def na ko. li nga xam ne day jafe nit ki man koo wattandiku lu mel ne tiflit lu mel ne pënd nga jaar foo xam dafa am pënd bu boobaa sa koor dara du ci sikk incha allah. dagan na ci ki nga xam ne mooy ki woor mu soccu ci bëccëgu weeru koor li tax mu andi ko nag dafa am ay borom xam-xam yi koy sib te booy soccu na doon bant boo xam ne bant bu wow la bu mu doon bant boo xam ne bant bu tooy la. soccu julli bi ci boppam da ko war a fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaak inda kulli salaa su mu namutoon coono ci sama xeet kon danaa leen digal ñuy soccu ci waxtu julli wu ne. ki nga xam ne dafa woor nee na dagan na ci moom mu fóon maanaam mu fóon soxnaam laa bëgg a wax waaye nag teeyal bu baax a baax li tax ñu koy indi mooy dafa sax ci
xadiis ay borom xam-xam danga ko wax. dafa am bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog jenn waaye daal di ñëw laaj ko waaw ndax mën na maa fóon sama soxna te fekk maa ngi woor Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko déedéet mënoo ko. am keneen ku ñëwaat wax loolu Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko waaw man nga ko. gaa yi di xoolante seen biir Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax ne li tax ngeen di xoolante xam naa ko li ma def moo leen jaaxal. kii mujjee ñëw day am mag maanaam màggat la te màggat ñaare waxambaane bi ci boppam moo koy ëpp bànneex maanaam màggat mën naa téye boppam waxambaane mënut a téye boppam noonu la ko borom xam-xam yi firee waaye daal teeyal bu baax a baax ci bëccëg weeru koor. am na ci mag ñoo xam ne dañ daan bañ sax di maye ci weeru koor lu tax xam ngeen ak waxambaane boo ko mayee séet ci weeru koor lu mu def yaa ko tooñ moo tax mag ñi ñu bari ne daan daw mayee ci weeru koor araamul sax benn xadis rocu ci waaye dafa am lu ñu ci doon bàyyi xel ab séet ci weeru koor wóorut loolu tax loolu mën naa bàyyi xel bu baax. bokk na ci ba tey ki nga xam ne dafa xëy maanaam ki nga xam ne dafa woor moom dafa juum lekk daal di lekk kooku ndax day continuer kooram wala déet. bu dee ci mazhab imam Malik day nee na day fay ngiru imam Malik nee na day fay. bu dee yeneen borom xam-xam yi nee na du fay déedéet dafa juum lim lekk wërsëg la bu ko borom tabaraka wa taala jox wërsëg la bu ko yàlla jox. ñooñu ñi ngi sukkandiku ci xadis bu wér xadis boo xam ne al imam Hakim ak Daaru Qutni ak Muslim ak Bayhaqi yi ñoo ko génne ci sanad bu wér nag. ñu jàng musalal xadis xam neen waa xadis bu waxee sanadun rijaaluhu siqaat xam nañ ko. xadis boo xam ne nee na man aftara fi ramadana naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara ku woor ci weeru koor ci bëccëgu weeru koor dog maanaam ku woor dog te fàtte moo ko waral kooku bu mu fay du kafaara. ñooñu ci xadis bi leen sukkandiku. imaam Malik nag moom rahimahullah nee na du kafaara waaye day fay ñooñu ñi andiwaat benn dalil mooy dalil bi wax ne inna allaha wadaa an ummati alxata wa nisyaan wa mastukrihu alayhi sama xeet yàlla jéggal na leen njuumte ak fàtte ak loo xam ne danga koo forcé mu def ko kooku amu ci benn bàkkaar. kon dafa mel ne ñii wax ne du fay du kafaara liñ wax dëgër na lool waaye yow mi topp mazhab bu dee mazhab rek ngay topp imam Malik nee na da ngay fay waaye nag doo kafaara. ki nga xam ne dafa woccu te moo ko tey kooram yàqu na waaye nag fekk da koo not kooram yàquwul. jigéen ñi nga xam ne dafa woor bi ci ak gis baax wala deretu wasin kooram yàqu na. buñ demoon ba dog di waa ji jot donte sax ay minute moo ci des mu gis baax kooku na jàpp ne kooram yàqu na. waaye bu fekkee ne jigéen gi ci boppam dafa gis baax ci biir noddu gi xam noddukat baa ngi wax allahu akbar mu gis baax ci biir noddu gi borom xam-xam yi bari nee nañ kooku woor na bis bi. ki nga xam ne ñi ngi noddu fajar yàlla dogal na mu am lum sex na dara ñi ngi noddu fajar ndax kooku da koy jàllale wala da koy yàbbi. am na ñoo xam ne moom xalaatuñ ko yàbbi xalaatuñ ko waaye nag baax na ndax sax na ci xadis ku téye dara ci loxoom dégg noddukat bi noddu na faj aajoom sax na ci xadis Abu Dawud na faj aajoom maanaam na ko lekk. bokk na ci li yàqu koor mbokk jullit yi al istimna mooy génnee maniyu. istimna ci bopp dafa xaram mooy nit ki di fooyee boppam ba ndoxam génn loolu moom dafa xaram
imaam Malik nee na dafa xaraam walladina hum li furujihim xaafisun loolu mooy dalilam. kon ki nga xam ne dafa laal soxnaam wala muy xalaat wala muy bànneexu ba mën yu génn ci moom ne jàpp ne kooram yàqu na bu dee moo ko tey day kafaara bu dee moo ko tey day kafaara. ki nga xam ne day nelaw ci bëccëgu weeru koor ci bëccëgu weeru koor lay nelaw mu gént di jotee am lu génn ci moom maanaam man yu génn ci moom ci biir gént gi kooku kooram yàquwul dafa gént kooram yàquwul. bu dee mas yu moo génn ci moom mas yu ndox la moo xam ne dafa ratax bànneex moo koy génnee ñaare fo wala xalaat moo koy génnee ci nit ki. bu dee mazhab imaam Malik nee na kooku loolu day yàqu koor am na boroom xam-xam yi wax ne yàqul koor waaye bu dee Maliki yee ñoom dañ ne ida xaraja min as-saa'im madyun bi sababi tuulin tadakkur aw nadar bu boobaa moom kooram yàqu na day fay. ki nga xam ne nee na man maa wooroon wóorutuma dem ba ci bëccëgu weeru koor yëkkati yéeneem man maa wooroon wóorutuma donte sax lekkul dara waaye jële na fa yéene ja bu boobaa kooram day yàqu mbokki jullit yi nit ki war naa bàyyi xel boromam fu mu toll di sàmmoonteeg ndigal yi di ko def zahiran wa batinan. li nga xam ne du yàqu koor ba tey am na ay yëf yoo xam ne du yàqu koor li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi bokk na ci pikiir fekkee na ngaa pikiir sa koor yàquwul waaye bu dee pikiir goo xam ne day taxawaayu lekk boobu waa koor gi day yàqu tus ngalu ak toqal mooy garab gu ñuy def ci bët ku ko def ci weeru koor kooram yàquwul waaye imaam Malik nee na bu dee leer la naññ na am na luy jàll ci biir boo ko defee day xaraam ci yow nga def ko bu dee da ngay sikki sàkk ba xam boo ko defee dana am lu jàll wala déet da nga koy sib ci yow xanaa nga def ko ci guddi gi xëy mu jàll ci biir boo boobaa koor gi dara sikku ci. kon nag mbokki jullit yi ñu bañ a guddal duñ mën a andi lépp waaye ñu bàyyi xel ci ne jullit bi war naa fexe ba xam diineem xam ay farataam ndax kat loolu mu lay musal ëllëg. balaa ñu tëj xutba bi ñuy wax benn message boo xam ne mooy lan borom bi tabaraka wa taala nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa ragal lañ fitna ndax kat du yem ci ñi tooñoon képp fitna baaxul ci am réew day delloo réew gannaaw képp koo xam ne yaa ngi yee fitna yaa ngi merloo borom bi tabaraka wa taala kon nag ak lu mën a xew moo xam xëccoo réew la moo xam ak lu mën a doon rek nañ ci maytu fitna baaxu ci am réew fitna day tax nit ñi duñ mën a jaamu yàlla kon nag ñi nga xam ne ñooy xëccoo àddina neen may nit ñi jàmm fexe ba def loo xam ne fitna du am ku ne mën nga ànd ak ki ngay àndal ku ne mën ngaa tagg ki ngay tagg di ko ñaanal waaye nag na nga bàyyi xel yàlla bàyyi xel ne borom bi tabaraka wa taala nee na innamal mu'minuuna ixwa jullit ñi dong ñoo ay mbokk innama la jëfandiku yow mi jàng balaa nga xam nga ko innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum kii taxaw fee di weer mbokkum jullitam defut dara yàq na nangam kii taxaw fee di wax ku ne di yàqante sa deru morom jullit ana li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyaama ana xadis boobu lor jullit ci say wax ci say jëf jullit bi doo ko war a wattandiku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu toj kaaba gi ñu tabax kaaba gi ma toj ko ñu tabaxaat ko ma toj ko ñu tabaxaat ko ma toj ko moo ma gënal fuuf lor ab jullit moo xam ci say wax la moo xam ci say jëf la ak lu mu mën a doon rek moo xam xëccoo réew la moo xam xëccoo gu mën di doon nañ ci maytu fitna bu baax a baax a baax ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala saxal jàmm ci réew mi saxal jàmm ci réew mi
ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala képp koo xam ne namm na ci réew mi fitna wala aw ay borom bi tabaraka wa taala delloo ko ci kawam. nafa iblisa fi bahri ma yomba. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. nafa iblisa fi bahri ma yomba.